asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen jaar leen te leen jaajëfal bu baax a baax di la wax yow miy doog a tombé si chaîne bi wala si vidéo bi invité na la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal nga mën kaa jot te ngeen di partagé chaîne bi bu baax a baax ak ngeen di commentaire na mooy ni gën di sawarloo si ñu leen di defal ay vidéo si bépp as te nag dañ leen di indil 2 astuces yéen nga xamante ne si ne yéen a yor Tecno dañ leen si indil 2 astuces say paramétrage am na loo xamante si ne gars yi dañuy yaakaar ñu yor iPhone rek ñoo ko man mais dañ leen indil benn astuce boo xamante ne si ne yéen ñu am Tecno tamit dangeen koy am par exemple boo duggee sa benn kii nii di génn nii xam nga bu dee Tecno souvent 3 kii nu icônes yi fii nekk fii rek 3 boutons yooyu moom rek nga mën a am option pour génn am na benn paramétrage boo xam boo ko activé nag dina la mën a may booy génn nii si bouton bi nii comme ni waa iPhone di génnee rek ñoom ngay génne quoi par exemple boo duggoon sa galerie nii soo duggoon sa galerie nii bu la neexee boo bëggee génn nii mën ngaa bës ni si flèche bi à côté mu génn tamit fekkante dugg na benn galerie bu fekkante da ngaa bëgg a bës si digg bi mu génn nii rek ngay def comme ni iPhone di génne noonu rek ngay daal di génne. beneen paramétrage mooy fii nii si barre de notification nii si kaw xam boo xoolee nii lii dafa nekk benn transparence heure bi yi yëpp dafay léegi boo xoolee icône fii nii rek moo si ñuul léegi dana la koy defal benn barre bu ñuul voilà léegi ñun ñoo dem paramétrage ñu wala 2 paramétrage yu xamante ne si ay option kase la yi nekk si biir Tecno ñu dugg paramètre suñ duggee paramètre na fan la ñuy dem suñu première astuce mooy affichage su duggee affichage première astuce bi moo nekk nii mais affichage de son de cause voilà fii nii lan leen nga boo xoolee fii nii moo nekk nii lii rek ay ñuul ñooy ci kaw léegi ñu dañoo bëgg kaw gi nii du ñuul fi heure bi yooyu nekk ak réseau beeg batterie bi yooyu ak fii wifi bi affiché yooyu du ñuul quoi léegi ñu def nii gis nga automatiquement bu ñu defee nii gis nga nii voilà ñu aj ko nii tuuti bu ñu ajee nii boo xoolee fii si kaw dafa ñuul gis nga fi heure bi yooyu nekk ak wifi bi ak fi batterie bi nekk nii dafa ñuul te bu fekkente ne da nga ko andi nii gis nga day weex ànd ak écran bi loolu parfois mën ngay kii quoi léegi dañ koy bàyyi si deuxième nii mooy fii heure beeg batterie beeg wifi bi yooyu nekk daal di ñuul quoi léegi day ñëw dem suñu deuxième astuce bi mooy bouton bii nii di génnee fii nii si digg bi bu defee nii rek automatiquement day génn léegi day ñëw dumat paramètre ñu wala deuxième astuce bi dañuy ñëw fii bu dee Tecno nga yor da ngay ñëw système de navigation demee système de navigation fii ñaara fi nekk boo xoolee Tecno souvent bii lay wàccaale par défaut bii na lay wàccaale quoi muy navigation des 3 boutons moo nekk nii navigation de 3 boutons bi moo nekk nii boo xoolee 3 boutons yi lay am benn bi xamante ne bi si digg bi ngay génne ak bi nekk à droite ak bi nekk fii nii mooy tâche yooyu 3 yi nii la soit par défaut moom lay wàccaale mais bii nii si kaw boo xoolee ñi yor iPhone rek ñoom ñoo ko daan am ñoom ñoo koy gis quoi ñoom par défaut noonu lay mel quoi léegi yow boo ko bëggee activé comme nii te boobu tamit bu neex la macha allah muy navigation par des sas ñu cliquer si noonu ñu daat ko activé nag bii lay wàccaale bi suuf mais yow bu la neexee mën nga ko andi bii si kaw léegi ñu activé ñu bàyyi mu saa automatiquement da ngay daal di gis ne fii day daal di changé wu daal di nekk benn bouton comme ni waa iPhone yi def automatiquement daal di génn quoi léegi dugg nañ si léegi ñu bàyyi mu ñëw ñu galerie yi ñu walla nga utiliser comme ni waa iPhone di ko utiliser rek noonu nga koy utiliser léegi par exemple ñu dugg suñu galerie ni ñëw album ñëwee album gis nga ñëwee album lii suñ ay image la quoi ne bu fekkoon ne dañoo bëgg génn direct rek maanaam génn direct quoi daal demaat suñu moni comme ni waa foofu ngay cliquer ne bëggootoo génn dem sa bëggoo génn direct gis nga fii si kaw daf lay defal fii benn flèche comme ni iPhone rek gis nga ni iPhone di ko manipuler noonu nga ko manipuler quoi bu la nekkee nii rek automatiquement day daal di génn foo gis sa galerie rek bu la neexee boo bañ a génn partout gis nga daf lay defal flèche
fépp xamante si dafa na la fresh rek bi mais fekkante ne da ngaa bëgg a génn direct rek automatiquement nii ngay def comme ni ma iPhone di génn rek automatiquement boo cliquer noonu daal di génn quoi waaye defee nii rek automatiquement day daal di génn option boobu lan na woon daal leen ko ñëw wan si yéen nga xamante si ne yéen yor Tecno si 2 options yooyu voilà beneen bi moo nekk nii benn bi moo nekk nii si kaw